relève ce soir. Je ne vous entends pas. Prince, est-ce que vous êtes prêts pour la relève? Je ne vous entends toujours pas. Est-ce que vous êtes prêts pour la relève? Disez-le. Est-ce que vous êtes prêts? Ce jour, vous vous en souviendrez. Nous sommes aujourd'hui au Grand Théâtre, ici à l'esplanade du Grand Théâtre. Nous sommes le 26 août, jeudi 14. Et on est là pour les... Si quelqu'un a un projet pour la jeunesse, yow la ñuy déglu Sénégal yow la ñuy déglu ku am projet pour ndaw ñi Sénégal yow la ñuy déglu boo xoolee fii ba xool fii ma taxaw ba fële yëpp ay ndaw la comme réew mi ay ndaw ñoo ko constitué ay ndaw ñoo koy tabax ay ndaw la ñu woo xale moo leen woo xale ñoo ko wuyu si xale moo leen woo xale ñoo ko wuyu si ana xale yi Sénégal ma xool leen. Bonsoir, na ngeen def man loolu mooy sama nuyoo ba nga xam nan laa naka la waaye tey ki nga xam ni